You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, laytaka dawman qareeb. Everywhere, so much peace. Anda semua boleh sini. Domo 300 bawa bola ame, bawa 150. Mana kat TL elit? Masa fani job liga itu mah? Kau gis nih, bukan malah gis nih. Enggak, I'm sorry.
fi nga agali fele mo dess nga jema agali fi te bo ñewé nga simé ma sa ci fa bu gata bo sol ni ayo acha blon doobi boy lu sol doobi ba tof de boy doobi boy deug na mo wara sen ma isma boss da bo an doobi mo ne ga suñu mère bi domam ba mère bi domam na boy ak yi gan la fi boy ki mom On awruma des ma broda awrulo non ci wéri ko la neka di boy ma broda yow ana gis lo ci bu sew bu neka mu ngi romo di lañ ci fa boy nañ ni ci ga di hondo wi ni boy tan du baye balé boy li boy warut boy ma broda mu ñu ñoo or boy gisun wéri de ma naka la ñoo oré coronavirus bi bi digi ñu ngi tej juma ya ngi tej naka la ñoo oré boy naka la ñoo jamo ya ayo orulo nu fa démé boy ay or ma broda ñun duñ mëna or ba ya ngi oré ñu def boy boy acha mu ndé wi ni boy mu ko ci bare ñu wa benen lu boy ci wéri ko la neka nga man oruma sama broda oral sa or nga bëm lay wone ni am keur go xamanteni am jabar jo xamanteni xey do meuna xey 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 ba fekk ko ci keur bala nga wax remi prank pranké manuma xam ki limay dox lan la han kana bo xey bala nga genn keur gi nga defer keur gi ndoxu sangu sax assalamu alaykum alaykum salam mi jaay naam yow yow na wa jam rek jam ci jam alhamdulillah ok wa yow mo fa damon yow dama damon balé eta bi fele rek ci biti mbedd mi dama don balel gaay ci mbedd mi dafa tilim mané xara ma dimbalé len balel len ni jaay non deguma la sama ndox pe taxawala lan la deguma nga né mbedd bi la demone balé xalé goor fi ñuy tok noon mbedd mi moy fuma rombo xalé goor ñi gëtaw noon wa yow lula dal da nga taf wala dina la jox mbedd mi ngay seel wala man ngay seeyal ñu lay seel ni jaay way xamna fofu day tilim fofu noon tamit xalé goor ñoo fay tok xalé goor yoy nga xamna amuñ benn ndirign amuñ ko gunu yoy fofu lañu tok di tokh yamba kesse dañuy xey taxawalu bu ngong jot han buñ liggey dara fu way rombu ñu wax ci yow soy domo da ngay tamo domo ñu bax gunu yoy fofu lañu tok di tokh yamba kesse
yamba kesse yow da nga bëgg do mo ñoo xay jur tuxum yamba rek la man lima gëna nakati bul wax teel sa gemmañ han yow nak lay xey di nelaw yewoguma ma wara xey fekk sama ndoko sangu tegi ma xey bëgg sangu mënu ma gis ndox ma lay lacc nga na man yaang ci Johnson bi di balel gune Saint Johnson ni jé dama la bayam ngay tedd manan mané xaar ma daw dem balel len fofu non bala ngay yew han xalé goor ñi xalé yoyu doomi jambour lañ han xalé goor yi mën nañuy mag tay ñeeriñu dañuy tok fofu non waye kene am ñak liggey motax ñu tok fofu non ko xalé goor da nga balel Saint Johnson ba mo gën man ma am sama ndoxu sax deb yaangi teddon ni jay motax ma teddi bama xey dama la gis yeen sen sar gi ñoo yaq guñu goori buñ waxe ñaan liggey amu ci dëkk bi fi façon liggey bo bëgg ma nga ko fe am wax leen sen guñu dëgg xey fo bare mu fi guñu luñu wax moy liggey no office ñepp di mëna tok liggey su office nañ dam liggey yi la presse yaang fi maçon yaang fi peinturement si luñ dam xey outil luñu amé dara pour dimbalé señ waaju waye guñu amu ñu benn yim bu baax amu may wax nga na mané yow ya nga su jonne sunu gune di balé ma xey bëgga sangu mënu ma gis sax ndox bu ma sangoo ci kër gi ma ngi jëgël dara ni nga na ma ya ngi jëgël bis ni ko tay lool bu ñaara da nga dégg li ma roo bu baax bu ñaara ta di nga gis lénen suma fess déggal li ma la wax nak coronavirus bi naka la ñoo oré ci coronavirus ma ya ngi tecc ñoo jàng ak coronavirus bi dé ngeen beena boy ngeen ko am quoi différent jamu yalla la boy wa alaykum assalam wa alaykum assalam jamu la yi ci jama ci naka ma ngi fay naka ko de bay ñun ci ka ma tay añ bi mom dafa ñu wa suma bro xana da nga chali añ ndoko la tay di ñu ci wéri ko xana tay yo oru lo ndé or idré or ci ci ma bro ci bo bo len nekk ni ha lula téré or ñu wam ngeen yoy ci corona yi fili té ko bo wu da nga ko la wal corona bi ni dole understand plus man gis ma wér ah wér bi soko gisut sa way announce né ci télé bi né gis nañ ko maka té ñu nak maka mën nañu or the same day because 3 hours difference rek mo fa nekk be paré ye fi corona bo nekk di wax ni global crisis la aduna bi yépp la affect so ñun yépp ko ñu bolo ñu nekk bénn ñun ñaan ci spécialiste ci wéri koor bi nda yalla mu mëna ñu ci jappalé mu gëna ci aduna bi yépp suma way nga na dang ma ruslo nak torop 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 ok mën nga ñu dogu dé nga ya ngay promise sta bi lolu wax dé Thank you.
Ya, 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 ya